Rewmi 24 TV. gis nga Macky Sall bu jàmmarloo ak kii nga xam ne moom mooy Sonko waxuma la dara ak ñenn ci waa opposition bi ñëw ànd ak président Ousmane Sonko pour xeex la ko ak yelefam bii nga xam ne moom lañ ko nar a xañ nar ko xañ ay droit am fexe ko bëgg a jaay doolu yóbbu ko ci procès fexe ba tamit du bokk ci élection fexe ba Macky Sall bëgg a poser candidature en 2024 maa ngi waat ne Macky Sall mën na fa doxee ñàkk pouvoir am moo tax ma ne ko Macky Sall boo xamoon li lay yoot wallaahi di nga bàyyi li ngay yoot ay boo xamoon li lay yoot di nga bàyyi li ngay yoot de yow 14 régions sénégalais yi rek boo xoolee population yi seen déclaration yi ñuy def rek jëmale ko ci yow rek nga war a xam ne yow sa nguur jeex na ba pare déggoo ñu nguur kenn du ko ñedd sinon peuple bee lay ñoddi xanaa wax boobu yàggoo koo dégg Macky am nañu ne nag pare na pour xeex moom Macky Sall parce que sànni tàcc moom moo ko fi desee mooy 1 an bientôt ñu ne la campagne présidentielle 2024 yi commencé na léegi nag moom loolu la mënul supporter xam na ne Ousmane Sonko bu demee ay élection kenn mënul fexe ba du gagné élection yooyu léegi nag Macky waxatul moom dem ak Ousmane Sonko élection Macky bokk Ousmane Sonko bokk Macky waxatul loolu de li mu bëgg mooy fexe ba Sonko di dem parce que xam na ne bés bu demee ak Sonko ci élection mooy premier tour la ñuy gagné Macky Sall moom xam na loolu bu baax a baax a baax a baax a baax léegi nag li mu pare mooy fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection jaral na ko lu nekk moom donte buñ ne ko woon doo bokk Sonko du bokk moom pare na pour accepter loolu mais nag dudul benn parce que kii dañuy yaakaaru Sénégal di yaakaaru Afrique jaral jeunesse bi jaral leen lu nekk jaral mag ñi lu nekk kon boo nee kii fi nekkee candidat mooy yow boo moytuwul sa nguur du egg parce que gis nañu sénégalais yi ñi nga xam ne ñi ngi commencé def ay menaces jëmale ko ci moom Macky Sall du benn du ñaar ay téeméeri nit ñi ngi gis internet yi boo xoolee ci 14 régions Sénégal yi tamit yaa ngi gis siège Pastef yi nga xam ne nekk na ci région yooyu ak patriotes yi yaa ngi gis ñi ngi def ay point de presse ñëpp kenn ku nekk dinaan man def naa sama testament ba pare pour jàmmarloo ak Macky Sall bu fekkee ne dafa bëgg a xañ Ousmane Sonko li di àqam ak yelleefam loolu bu amoon bopp tuuti tey xalaat rek dina war a xam ne lii lu nekk xaj na ci parce que ay du yem ci bopp borom fitna mu ngay nelaw te yàlla rëbb na ku koy yee te fitna bi benn nit kese la mooy Macky Sall ñi koy xamu nag di ko buux ngir seen intérêt yu bopp muy ministres yi ak député yi ak waa Benno Bokk Yaakaar appel yi nga xam ne ñoom fexe nañ seen ay biens ba téyeeg seen fukki loxo ak juróom léegi lu ñu bëgg nag di continuer di woy di ko téye te xam nañ ne bés bu Macky Sall perte pouvoir bi mooy seen toroxte ñoom àdduna ak àllaaxira parce que seen ay dossiers dafa bari goo xam ne kenn attewu leen dañ doon def kumba amoon ndey ak kumba amul ndey léegi nag bu fi président Sonko nekkee dafay doon justice boo xam ne dañuy tuddee ñaaxaanaay kumba am ndey kumba amatul ndey dul fi am lii moom moo waral waa Benno yi génn di toog ci plateau yi di toog ci rajo yi di def ay vidéo ci site internet yi ak ci TikTok bi di dànkaafu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko da nga wax di ñaaw yi nga xam ne déwal nañ ko ci xalifa général Sëñ Mountakha Mbacké sosal ko di wax ne Ousmane Sonko da koo bëggoon a gis mënu koo gis waaye tamit fexe na ba gis ko waaye Sëñ Mountakha la mu ko wax mooy yow Ousmane Sonko bàyyil tooñ yaag ñi nga àndal mu doon ay manipulé yoo xam ne métti na murid yi lool pour ñoom Ousmane Sonko la ñu yàqal au contraire seen bopp la ñu gën a yàqal parce que dañoo sosal sëñ bi ba Sénégal yëpp teg seen bët xam ne lii kat ay sos la kon yàlla rek mooy buur Macky Sall dafa war a gëm yàlla xam ne doole bi Ousmane Sonko bi mu yor nii yàlla moom moo ko jox te moom dëgg ci lay dox moom Sonko Macky mooy président de la République Macky Sall moo yor armée Macky Sall moo yor police moo yor gendarmerie moo yor lépp ci biir réew mi loo xam ne ci wàllum takk der la waaye nag léegi kii di Ousmane Sonko moom moo yor peuple bi te peuple bu fippu gisuma dara lu ko mën a téye te xam nga ne armée bi moom bokkuñu ci bu manifestation bu amoon ba dem ba tàng bañ génne armée bi tamit xam nga ne armée bi du jël ay bal di ko tirer ci kaw population bi armée fu mu tàngee ba tàng ñoom ci ginnaaw peuple bi la ñuy nekk te ba ñu demee ba xamuñu fu ñu jëm la ñuy dégg moom mooy coup d'état ñaanuñu ko yàlla lu mën a nekk la exemple bi xoolal ci Afrique de l'Ouest gi rek xoolal li nga xam ne moom moo xew fële ca Burkina Faso xoolal Traoré demal fële ca Mali nga xool Assimi Goïta nga dem fële ca Guinée nga xool Doumbouya loolu suñuy ñooñ la ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo sës ñoo frontière la fa xew
exemple la ci Sénégal te ñaanuñu yàlla dem ba toll foofu kon ñiy wax son excellence monsieur Macky Sall mu delloo si xelam te xam ne àdduna dafay jeex nguur day jeex nguur yàlla rek moom moo dul jeex na fexe rafetal li ko fi dese nii mu organiser ay élection jéem a ut ku mu samp ci parti mu nekk tête de liste mu yóbbu koy élection mu bàyyi gars yi ñu dem ci élection lu waay mën def lu waay xam jël bu bëggee am way bu rafet fii ci Sénégal lii moom mooy solution bi ci président Macky Sall jaa ngeen jëf gaañ